أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki topp seen sitaan bi gannaaw bañ sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ñaan suñuy borom yàggal xalifa général des mourides Cheikh Mouhamadou Mountakha doon di ko kàttan ak doon di ko wér ak mboolem xalifa généraux yi nekk ci biir réewum Sénégal gi yëpp. gannaaw nuyu bi ak siyaar bi nag dellusiwaat nañ beneen yoon ci jotaay yi nga xam ne wala waxtaan yi nga xam ne daan nañ ko ànd yéen ajuma bu jot ñi indi benn thème boo xam ne wëpp boo xam ne dañ ci fàttali ko suñu mbiru diine. tey nag ñi indi tomb boo xam ne tomb bu muhim la bu am solo la lool am importance ci ku nekk waaye rawatina ci jullit bi muy thème boo xam ne moom saa su nekk rek day dëpp ak jamono moom amul heure bi muy ñëw ñu ne thème bi dëppwut ak jamono bi muy li ñuy wax birrul walidayn muy topp sa ñaari waajur baaxee leen jox leen daraja ji ñu yeeyoo. mbokk yi topp waajur li dafa bokk ci daraja yi gën a kawe ci rafetal bi doomu aadama bi di def. daraja bu ci gën a kawe mooy mu topp ñaari waajuram. rafetal koy mën di def ci kaw nit nga def ko ci seen ñaari waajur mu daraja bi gën a kawe. mboolem loo xam ne day war nga sàmm wante ak ndimbal danga ko war a def ci ñoom. Buur bi subhaanahu wa taala feddali na mbir mi ci teral ñaari waajur ba si Alxuraan na ngay gis da ngay lënkale ixsaana wa wassayna al insaana bi waalidayhi husna ak ixsaana wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ixsaana lay gën di jëfandikoo wa'budu llaaha wa laa tushriku bihi shay'an wa bil waalidayni ixsaana ak ayaat yu bëree bëri yoo xam ne insha allah bi suñu kanamee dañ ko seel. kon lii day wane solo si nga xam ne topp waajur am na ko ak màggaay gi nga xam ne màgg na ko. kon yoon bi nga xam ne nit ki dafay jaar pour mën a yëkkatiku bu kawe mooy fonk ñaari waajur. lislaam dafay fonk al birr mooy mbaax. birr nag bëgg yëndu sa dina di wax mooy loo xam ne boo ko defee sa xel mi dana si dal. bàkkaar nag mooy loo xam ne boo ko defee sa xel du si dal. kon birr lislaam da ngay soxla lool waaye rawatina si ñaari waajur nga xam ne jullit bi bu juloon dundam lépp jaaxale ko ci waajuram loolu moo gën pour jënee mu jël lépp dundam jaaxale ko ci jihaad boo xam ne jihaadu naafila. kon nañ fexe yulli ci kéemtalaay kàttan pour topp leen. islam dafa xër ci topp waajur ba nga xam ne da ngay gis ne dafay lënkërle topp waajur ak topp yàlla. waaye tamit dama koy wax sànq ba tey nga gis ne dafay jël nit ki rafetal bi gën a màgg ci moom ci daraja rafetal yi muy rafetal te gën see am yool nekk lu gën a jub gën a am tawfiq àddina àllaaxira mooy mu topp ñaari waajuram
ak donte sa ñaari way juróom nekkuñ ci islam loolu da ngay gis ne kon li gën a yeeyi doomu aadama bi ci li muy sonnee la mooy tefu ñaari way juróom nga xam ne alxuraan da ko def muy da ngay gis ne da ngay def moom doomu aadama bi luy jaadu mooy mu def ko muy lu gën a màgg ak lu gën ci jëfi gannaaw julli farata lii képp kuy dund war naa fexe def ko ci ñaari way juróom alquran dafay ne wa id aqasna mitaaqa bani israila la tacbuduuna illa allah wa bilwalidayni ixsaana kon dénkaane ay way jur fonk leen jàgg na ci afan islam ndax alquran dane fàttalikul bañ jàppee bañ waxe waa bani israil ak kóllëre pour buñ jaamu ku dul yàlla waaye nañu rafetal seen way jur nga gis ne kon diine yi njëkk maanaam islam sax mooy nekk benn diine bu fi nekk waaye yeneen di fi jaar yëpp tamit dañ naan woote ci rafetal si ñaari way jur waaye rafetal googu nag Alxuraan dafa jàll ne rafetal ci cay jegeñaale ak cay jirim miskin te ngay wax ju rafet wa quulu linnaasi husnaa ngay wax nit ñi wax ju rafet Alxuraan nee na sa borom subhaanahu wa taala dafa dogal àtte ne bu ñu jaamu ku dul moom waaye ñaari way jur nañuy rafetal ci ñoom wax ne kenn ci ñoom bu yeggee ci mage lool wala ñoom ñaar ñëpp yegg ci mag lool nee na bul wax ak ñoom uf mooy cam te bu leen doye dal waaye na ngay wax ak ñoom xawlan karima wax ju tedd maanaam cam ji nag mooy meer bi dafa soof kii kay ni mu defee ni daanaka gars yi dañ lay sonal wala ngay wax ba juum ba gëdd leen loolu nañ ko tedd bu baax mbokk yi nag lii digg bii nag lu mat di bàyyi xel la uffin lahuma ak wala tanharhuma gi waqul lahuma qawlan kariman gi lu mat di bàyyi xel la buñ seetloo jamono bi lu si ëpp waajur yi ñooy gën di wax qawlan karima waaye doom yi dañuy wax waajur yi lu si ëpp qawlan karima loolu nag bokk na ci lu ko yàq dindi ko ci jamono bi mooy masraxiyaat yi ñuy seetaan ci yaatar ya ñuy seetaan bismillah nga xam ne dafay jël culture ki nga xam ne française la nekkutoon ci xadaaratu islam nekkut ci xadaaratu sénégaliya nekkul ci civilisation sénégaliya yoru saqaafa islam yoru saqaafa Sénégal yow nga nar ko topp fexe nag seen batit yañ yoroon seen réew indi ko fii gaaral ko suñuy doom ba tax na ñu yàpp ne la ñuy gis ci télé bi ki nga xam ne mooy si loolu du róoram kam jàkkoorloo du yaayam dañ ko organisé la ne kii mooy sa yaay kii mooy sa baay waxalee moom nii bu ko defee bu defee loolu ki nga xam ne xoolaat na jàpp ne kii yaayam dëgg la jàpp loolu ak sa baay loolu musiba catastrophe la bu mag boo xam ne dañ cee war a bàyyi xel mooy jur dee su ko gëdd dee su ko wax cam dañuy wax ak moom ci dal ak donte sax yaa ko ëpp niveau ci yenn yi da ngay wax ak moom ci dal loolu da ngay gis ne léeg-léeg nga gis nit ci théâtre dem ba ñu gën a yaay wax ma dëgg bu ma fen loolu war nañ kaa wax ni sax bal sax léeg-léeg dañ nga jëfandikoo ci mooy yoo xam ne moo français la bu ko defee nga gis ko xam ne da koy jëfandikoo ak yaayam te fekk musiba lay nekk loolu lu ma di bàyyi xel kon mi ngi noonu aayaat yi fi rot bëri na da ngay gis ne tamit amaan na beneen boo xam ne dafa wax ne dafa xam ne
coono ci nga xam ne dund na ko moom waajur avant ngay ñëw ci biir aaya bi da koo ëmb ak ba nga ñëwee ba noppi mooy fi muy waxee ne wa wassayna al insana bi walidayhi ñu ngi dénk doomu aadama ci ñaari waajuram boo ko sa julli doomu aadama nga waaye alxuraan na julli ñeega moom ndax kat waajur bi xamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaaluhu fi aamayn an uskur lii wa li walidayka ilayya al-masiir nee na ko na ngay rafetal sa ñaari waajur ndax moom bu dee yaay ji la daf la ëmb coona ci kaw coona ëmb la doyri ci kaw doyri yoo diir boo xam ne génn ci mbedd mi sax du ko mën fu mu taxaa ñu naax moom koy num ñaari sol yére yu baax du ko mën sangu mu set ni mu naan mel li si ëpp du ko mën te yaay ki kat boole di jànkuwante coono yi biir ci xeeti tawat ak métti yu bëri yoo xam ne toog ay guddi yu bëri du ko nelaw xelam na dal loolu lu mat di bàyyi xel mu wax na bal sax léegi nga gis ci koo xam ne sax da doon matu far jaaree fi ñàkk bakkan wala nga gis koo xam ne sax gannaaw ga ba mu amee doom wéri dem ci la gën a yëkkati koo jëm ca kaw muy gën di làpp ordonnance am di gën di bëri kon loo xam ne bakkan xajoon na si feebar di ci gën di yokk mu sacrifice ba suñu borom def nga jaaree ci moom kooku boo paree war nga xam beneen bi si topp tamit coonay nampal la lu tolloog ñaari at nga xam ne léeg-léeg nga gis nit ñi ne yow da nga làpp lool nampal bi la moo tax nga gis na kon yëg nga ne yow boo nekk doon di namp kon dana mel neneen loolu yëpp yaay gi jëkate Alxuraan nag aaya bi mu jaaxee mu wàccee si ne an uskur lii wa li waalidayk ma ndax dooma sant sa ñaari waajur sant sa ñaari waajur uskur lii wa li waalidayk nga xam ne dafa jël mel ni foofu yàlla mooy def mbiri waaye yàlla mu def mbiri da nga ko war a sant waaye tamit kam jaar la mbiri mu dund coono ba mu dund ba nga yegg fi nga yegg kooku da nga ko war a sant lu mat di baal xel la moom itam kon loolu lu ma di bàyyi xel loolu bi ngeen gisee bi ngeen débaatee ci Lahqaaf soo demee ni ñaari ay yi dañuy xaw a jege wa wassayna al insana bi walidayhi ihsanan xamalathu ummuhu karhan wa wadaathu karhan wa hamluhu wa fisaaluhu 30 shahran hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana qaala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardaahu wa aslih li fi zurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin lu ma di bàyyi xel loolu boo xoolee da ngay gis ne ba nga xamee ne moom ka muy wax nee na mën na mu kala mu toll si mën na asud mu toll si ñeent fukki at xam fi ko suñu borom jaar dafa wax ne dëgëral ma yow sama borom ma lay sant ci xéwal gi nga xam ne dama ko xéwale ak sama ñaari waajur yi dëgëral ma tamit may def lu baax gannaaw bi nga xamee ne xam naa li ma xéwale lu baax loo xam ne yow da nga koy gërëm ndax jëf ji yàlla gërëm mu ëpp solo te nga baaxal ma ci samay sët man de léegi tuub naa ci julli ñu la boobu moo demee da si ànd ko boo tamit da nga fekkaat lu demee noonu waaye nag foofu lu mat di bàyyi xel la moo tax takraar bi ngay gis nii day mel ni léeg-léeg nga gis ne ñëwoon na fee jot a jaaraat waaye léeg-léegi saa yoo jaaree si aaya bi da nga ci gisaat ak différence bu ndaw boo xam ne day wute gis nga aaya bu ma njëkk a wax ci Luqmaan wa wassayna insaana bi waalidayhi laaw ba ma waxee ci Lahqaaf wa wassayna insaana bi waalidayhi laaw ba ma waxee ci Ankabuut wa wassayna laa bëgg waaye da ngay gis ne bu si nekk day am loo xam ne différence la ci moom wa wassayna insaana bi waalidayhi husnan wa in jahadaaka li tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun lu mat di bàyyi xel la foofu tamit dafa wax ne nag leen topp ci rafetal waaye nag waxtu boo xam ne ñu ngi lay teg loo xam ne ak bokkaale yàlla la te xamoo ci dara ñu ngi lay teg loo xam ne ak may yàlla la lay jur
na nga doon koo xam ne bu leen topp am na foo xam ne dafa wax ne wa saahibuhumaa fi dunya ma'ruufan waaye nag bu leen topp waaye na nga ànd ak ñoom ak njekk ci àdduna bu doon koo xam ne maanaam toppoo leen rek nara jël ay musiba jël sa diggante waajur def ko ak combat sama waajur dina ma def loo nangam dana ko def combat boo xam ne musiba la déedéet waajur doj la doom nen la nen nag bu dalee ci kaw waajur toj bu dalee ci kaw xeer toj xeer bu dalee ci kaw waajur kon nag ak doonte dañoo xaw a jeng xaw a mel nenn ñi ba nga gis ko yow xamal li ngay xam fi nga war a yem xam li ngay ànd ak ñoom xam loo xam ne nag yow lii moom lu mel ne waroo ci ànd ak ñoom moom bu ko defee loolu nga ànd ak ñoom nga bañ ci ànd ak ñoom rek waaye bu mu jur problème moo tax Alxuraan ne falaa tutiihumaa wa in jaahadaaka li tushrika bimaa laysa laka bihi ilmun falaa tutiihumaa dégg nga falaa tutiihumaa ndax kat lan moo tax yàlla ne falaa tutiihumaa gannaaw boo leen toppee ba noppi nag ay jana mun na si juddu waaye nag li ëpp solo te mat a bàyyi xel mooy ilayya marji'ukum ku si faatu ku nekk rek ci man ngay dellu si ndax ci man nga bàyyee ko woon te ci man ngay dellu si bis boo faatu ba noppi nag sa waajur li nga doon def ak ñoom pere nañ si àllaaxira boo demee yow kott la sa mbiri bopp kese la loolu lu ma di bàyyi xel moo tax mun ilayya marji'ukum te nag bi ngeen dellu si man fa unabbi'ukum bimaa kuntum ta'maluun li ngeen doon def lépp nag man de dama leen koy xibaar leeral leen bal sax Alxuraan saxal na ne ëllëg yawmal qiyaama da ngay gis waajur di daw doom yawma yafirru al-mar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi kon nag seeni jëf lim juunu bu leen sa topp bu fekkee ne ànd la ngërëmul yàlla doomu aadama bi lépp lu muy sàkku ngërëmam te àntu ngërëmul yàlla ngërëmul musiba ak doonte mere nañ la yow na nga leen bañ a topp tey mos laa ñëw ni ko sëñ bi waxee ca jawhar wala yadurruka izaa abdayta mawlaaka surtout man lahu asayta loolu li ma di bàyyi xel kon mbokk yi mel ni na thème la boo xam ne buñ ci continué dañ ci gën a mën a yaatal ndax li nga gis ñi indaale si noonu loolu ay alquran la hadis yi tamit ñëwaguñ ci ak jàngat yeeg waxee borom xam-xam yi waaye day mel ni temps bi xaw nañu jël temps du ko xaw a gudd kon dañuy far taxawlu foofu yemlu foofu rek ndax moom mbir mi moom lu gàtt te doy moo gën lu bëri tey sonn wa kullu ma qalla bil iktifaa'i xayrun min al kathiri sil anaa'i kon nañuy fexe wàcce foofu suñu kàddu di jéggalu ñëpp te jéggal ñëpp ñaan suñu borom boole ñu jéggal ni ñëpp mu di wax in uridu illa al islam mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billahi wa alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh